dañuy sant yàlla bu baax a baax. ci génn bi nga xam ne le président de la république son excellence monsieur Bassirou Diomaye génne ko koroog jàkkaarloog askanam yi. muy le Sénégal. sant yàlla bi nag mooy ci anam bi mu ko defee. ak ci période bi nga xam ne ci la ko defee. parce que discours la boo xam ne am na forme am na fond. sant yàlla ndax duwutoon d'habitude lu ñuy gis muy faral di am ndax président yi ñu laan am yu ci bari ku ci nekk gis na ne Macky Sall pour mu jagleel presse sénégalaise benn temps yaakaar naa ne daf laa nekk xëy na fin d'année. wala mu nekk leneen mais duwutut loo xam ne lu daan jagleel la presse sénégalaise la. loolu nag dafa amoon lu mu naan und. dafa mel ni maanaam xeebeel la ci digganteem ak la presse sénégalaise. bu demaan France dañ koy interviewé partout dans le monde fu mu demaan dañ koy interviewé. mais presse sénégalaise jotoon na maanaam ñàkkoon na leen a jox benn gëdd bi ak benn considération bi. nous disons alhamdulilah rabbil alamin bi ñu amee un président boo xam ne il est sénégalais. bu ñu amee un président boo xam ne il est africain. bu ñu amee un président boo xam ne dafa gëm boppam. ndax boo demee dafay am lu may fàttali rek boo demee ci Francis Fanon. dans Peau noire masque blanc dafa am lu naan wax daf naan la liberté ne peut pas y être tant que les colonisés fuient leur réalité et ignorent qui ils sont réellement. ñu ne ko lu tax mu ne parce que l'Africain considère la couleur de sa peau comme une malédiction corporelle. et effectivement c'est ce qui se passe. ñi nga xam ne ñoo laan ñuy jiite duñ naan ñi nangool jox maanaam li nga xam ne moom la ñu moom jàkkaarloog suñu askan wax ak ñoom ci suñuy canal duñ naan ko nangu. kon bu ñu gisee vraiment un président à l'âge de 44 ans le président le plus jeune ci Afrique ñi nga xam ne ñoom lañ élu de manière démocratique le président le plus jeune dans l'histoire politique sénégalaise ca dëgg-dëgg mu ñëw ne bala may def interview bala may nangu kenn di ma interviewé à l'extérieur très bien bala may laax jaay ma laax lekk loolu sant yàlla la. donc ñi gis ko ci anam bi nga xamee ne ci la démarré waxtaanam mu def ay révélations yoo xam ne vraiment yu bari la ci yoo xam ne vraiment Sénégalais yi xaaroon nañ ko ci moom parce que Sénégalais yi dañ doon dégg rek mais comprendre ñu en réalité ce qui se passe te ñëw na vraiment ba éclairer ce qu'on appelle la lanterne des Sénégalais. donc loolu dañ ci sant yàlla di ko ñaanal yàlla bu baax chemin bi nga xam ne moom la jël tout le monde sait que c'est pas facile mais c'est pas difficile également parce que wax na ko ci biir waxam moom ci vocabulaire am impossible amu ci. Impossible n'est pas sénégalais. Très bien, impossible n'est pas sénégalais. Et effectivement, il a parfaitement raison. Gis nañ ko rek un président bu pesé bu serein boo xam ne également amul daray pression boo xam ne tege na ci kawam. waaye d'après li ñu jot a dégg say kàddu. dégg nañ la nga ne tey alhamdulilah ba ñu amee président sénégalais président africain. est-ce que kon da nga bëgg a biral ni le président sortant du Macky Sall il n'était pas sénégalais il n'était pas africain. Je pense que là tout le monde le sait. Tout le monde sait que le président Macky Sall il n'était pas patriote. Doul dama koy wax parce que dama bëgg a diaboliser. Je ne sabote pas. mais je pense que c'est une réalité phare boo xam ne ku ci nekk ci ñun gis na ko. Sénégal dafa am crise bu mu traversé de 2021 jusqu'à 2024 muy des moments sombres. des moments difficiles. ñaata sénégalais ñoo làqu. génn àdduna bari na. ci ñoo xam ne pouvoir bi nekkoon fi en place moo leen fàtt. ñaata sénégalais ñoo jaar ci gaal yi dem Barça Barsaq pour des difficultés. mosoo gis le président sortant taxaw ci wax ak askanam. dafa dem ba à un moment donné sax dafa mel ni dafa jéppi askan wi loolu dafa jéppi jeunesse bi nga xam ne ñi ngi dem tugal di dee. kon kooku mënuma jàppee ne ku patriote la mënuma jàppee ne ku bëgg réewam la. beneen bi également mënuma jàpp ne le président de la République Macky Sall c'est un patriote nit ku bëgg askanam la nit ku bëgg Sénégal la parce que dégg ngeen Bassirou Diomaye révélation yi nga xam ne def na ko ci bi nga xamee ne mi ngi dem. ñaata engagement la jël yoo xam ne musul ko nangoo jël bi mu nekk pouvoir dem ba nga xam ne jeexal na ki la war a remplacer mi ngi ñëw nga ne taxawal ma gasal ko ay kamb. waaw surtout les contrats yi nga xamante ni. le président Diomaye mu ngi wax ni keroog rek dina si ñëwaat dina ko renégocier. ñuy wax ni c'est pas impossible. nañ taxaw moom mu ne moo leen jox kàddoom moom personnellement le président que ni dañu renégocier les contrats parce que ñi ko doon def. ay doomu Sénégal lañ tam ñu ko doon def yeneen dëkk muy jàll kon dinañ ko def fii. effectivement. mais balaay foofu dégg nga li mu wax ci ministre
bi nga xam ne moo yor wàllu santé bi. li nga xam ne surfacturation yi nga xam ne mi ngi doon am ci contrat bi nga xam ne ñu ngi ko bëggoon a entamé. contrat boo xam ne am na benn contrat boo xam ne 20 ans la duré woon contrat bi jeex na Macky Sall yàkkamtiwaat jëlaat contrat pour renouveler ko 25 ans. ci loo xam ne intérêt Sénégal nekkul ci. mais surfacturation yi nee na bu ñu ko waxoon loxo dar gémmiñ. nee na nit naka lay doomu aadama defee loolu. yow naka lay patriote demee ba nga xam ne jeexal nga sa pouvoir nga xam ne da ngay dem. boo demee ci SAR ci Sénélec jafe-jafe ya nga xam ne am na fu fekkoon ne néewutoon nit ku mûr ku réfléchi. li ko noonu dafay ñëw toog rek coupure courant yu commencé su boobaa ñu ne mu ngoog voilà gis nga mënuñu loolu la ci président jubloon mais un patriote est-ce que dina réfléchir comme ça. un patriote est-ce que dina parce que duul président Diomaye moo ci loru. mais c'est le peuple sénégalais ñoom ñoo doon souffrir ci jafe-jafe yooyu engagement yi nga xam ne jël na ko. duul le président Diomaye moo ci loru mais c'est le peuple sénégalais parce que. chauffeur bi Diomaye la mooy le timonier mooy le conducteur en tout cas du bateau bateau bi bu ñu bëggee mu mucc fokk ñu ñaanal ki nga xam ne moo koy conduire mucc su muccul ñun duñ mucc effectivement donc je pense que kon patriotisme Macky Sall man mënuma ko wax parce que li nga xam ne def na ko fi daf ne fàng te kenn du ko jeex te un président yaakaar naa ne pour la première fois président de la République wàcc pouvoir dem di liggéeyal moroomu président Macron nawlem la mais kan moo mën a rafetlu loolu ce qui veut dire que ñun africain gëmuñu suñu bopp te yaakaar naa Sénégal nag ay jàmbaar ñoo fi nekk ay njàccaar ñoo fi ne Sénégal boo ko tuddee da nga tudd Mamadou Dia Sénégal boo ko tuddee da nga tudd Cheikh Anta Diop Sénégal boo ko tuddee da nga tudd ay kilifa yoo xam ne dañuy xeex ba li ñu am lu ñu am da nga tudd Cheikh Ahmad Bamba da nga tudd Alaaji Malick da nga tudd Cheikh Ibrahim Niass da nga mais ñooñu noonu nit ñoo xam dañuy amoon vergogne exactement kon ñun sénégalais dañuy mos a gëm suñ bopp les femmes de Nder mais jàngal histoire femme de Nder mais Macky Sall kon ci askan wi mu juddoo amul ku fa ñàkk jom kon bu ñu gisee un président boo xam ne dafa jugee ci fonction dem ñu di ko jox ay mission muy doxali France ce qui veut dire que jaamu tubaab bi la ñun nag dépassé nañ foofu. donc dépassé nañ foofu ñu ngi ñëwaat ci yow bu baax a baax tam si jàngal yi nga xam te ne def nga ko ci discours président donc ba tey Cheikh